فرناندي مارس كاي سوري ول فينك بايس تاي علي هاد عام دال من لي لاي وقت دا يو دال جيمنا لا برانس باسو نو منو فخي با برانس دغلو مانا واخوما لا مارس وير مارس لا لا واخ وير مارس وير بو خامني جيجين نيوكو مو ريو بي ندي ويرو ويرو جيجين واخ نغ دغ كاي نيوكو موم تي جيجين نيب دنج لين دي سارغال واي خامغا لوما نيك indil mak aywa ama yok yo afraje ni sa aja dama koy jogale nak do bung salga wow wow aywa una sek so ya idara ma wow ay no mu gise jaay bi ko ala he jaay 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 ha ko ra naf yo bone ma ko waram walidi sama re ay ay ha no mu gise ha ya wal da lay jël sax wal wal da lay jël nafa ci wal ala dan dan wal yalla bu mu musal ci wal bu ko ci abdullah la lañu bi ñu tudd la la bi sax bi o do bolok bi te bolok ay ndata ko fofu tat bolok bolok oh ko no gisé bolok yi de sax gone gi yalla buma yalla musal ci wali way yalla buma wala ma gis wali yalla xam na ko morso bi dox mako yobbu ko jollof man ma sargal na legi man ma dess legi ma la wara sargal inshallah buñ duggé ci bi dina la sargal ba ma sargal na ma récupère baye ko ba suba de munuma asane ñaar yépp sargal fi nga sargal ma ci bi comme courtier ma bama jël temps.